asalaamaaleykum sama mbokk yi maa ngi leen di nuyu amati naa mbégte trop ci ñëwaat ak yéen fii ci suñu waxtaan bu ñuy bu ñuy faral di waxtaanee bés bu nekk fii maanaam di leen wax tamit bés bu nekk di leen fàttaliku ne yàlla bëgg na xale yi. léegi nag tey suñu waxtaan bu ñu leen indil mooy ñaari doomu aadama ak awa yi. ginnaaw bu ñu gisee histoire Adama ak Awa ba pare fàttaliku leen ne Adama ak Awa dañu amoon ñaari doom. taaw ba dafa tuddoon Kayin, ñaareelu doom bi tudd Abel. nañu fàttaliku nag ni Adama ak Awa dañuy defoon maanaam li nga xamante ni mooy bàkkaar ca toolu aljana moo waraloon ba yàlla génne leen toolu aljana. léegi nag yàlla bu mu leen doon génne tool ba dafa amoon sarax bu nga xamante ni defoon na ko. yàlla bu mu defee sarax boobu ba pare mu daldi leen a génne tool ba. sarax boobu daf doon wane li nga xamante ni mooy mbaalu bàkkaar, maanaam bu deret tuuruwul woon seen bàkkaar yi duñ leen ko mënoon a baal. loolu nag moo toppoon cosaanu ñaari doom yooyu, maanaam moo toppoon ki nga xamante ni mooy Abel ak Kayin ba nga xamante ni ñoom tamit dañu waroon a def sarax boobu. donc ngir bàkkaar yooyu nag ñoom tamit bàkkaar yi nga xamante ni seen yaay dañ ko ak seen papa daf ko ak seen baay daf ko doon def, maanaam bàkkaar yooyu moo doon toppoon ba ñoom tamit ngir ñi am baalu bàkkaar faw ñi waroon a tuur li nga xamante ni mooy deret. léegi nag dañuy ñëw ànd ci ak ñun ngeen seetaan lan moo xewoon ak ñaari xale yooyu. lan moo tax nga mer bu fekkente ni lu baax nga def kay waroo mer. lan moo tax nga mer bu fekkente ni yaa ngi dox di jub ana sarak Kayin ana sarak xanaa may waxtu sama rak yëg naa ne rey nga sarak bi ay kay Abel deretam yéeg na ba ci kaw asamaan. léegi nag dinaa lu moolu ba suuf si sax moom nga xam ne moo ubbi gémmiñam ba naan sa deret rakk dina la moolu moom tamit. borom bi moo def loolu moo defee loolu ku ma gis dina ma rey. naa def si yow benn mark bu xamante ni ku la gis du la rey, waaye nag di nga nekk doxandeem ci àddina. li ngay ji dootul amati naataango te di nga nekk kuy sonn ci kaw àddina, waaye ku la rey nag dina fay juróom-ñetti yoon li ñu toll. léegi nag di nga génn fii dem dundi feneen. waaw sama mbokk yi gis ngeen kon ni ngeen seetaanee histoire bi
gis ngeen ni ki nga xamante ni mooy maanaam Kayin moom déggalul woon li nga xamante ni moom la ko yàlla santoon ndaxte yàlla dafa santaane woon ngir ñu rey saraxu maanaam li nga xamante ni mooy mala maanaam saraxu xar ngir suñu bàkkaar mun a nekk li nga xamante ni baal maanaam suñu bàkkaar ñu baal ñu ko kon ni ko yàlla defee woon ca toolu aljanam bu ngeen fàttali ko histoire bu nga xamante ni jàng nañu ko bu leen yàlla di génnee toolu aljana moom lu mu rayoon mooy xar donc loolu nag la doomu aadama yi tamit waroon na maanaam continuer di topp waxoon naa leen tamit na leen di ngeen gis maanaam li nga xamante ni moom lay jur bàkkaar maanaam bàkkaaru aadama ak awa yi moo leen topp ba ki nga xamante ni mooy Kayin nangu woon moom tamit déggal yàlla ndax nangu woon maanaam déggal yàlla suñu borom gis ngeen ko tamit maam kon lu ma leen di wax bés bu nekk yàlla dafa am mbëggeel ci nit malgré que ki nga xamante ni mooy Kayin nangul woon jéggal yàlla mais yàlla taxul woon mu bàyyi ko yàlla amoon na mbëggeel gu mu amoon te bëggoon na dem ak mbëggeelam ba faw maanaam yàlla dafa gore te même li nga xamante ni mooy Kayin defoon na ko sax taxul yàlla bàyyi ko yàlla mayoon na ko ay maanaam ay kii yu xamante ni dina mën a continuer diggante wam ak ki nga xamante ni mooy boromam mayoon na ko ay diggante mayoon na ko diggante ngir mun a tuubaat bàkkaaram ngir mun a dellu si waat maanaam topp nga xamante ni mooy kon ma leen ko waxee woon rek noonu laa leen koy waxate yàlla bëgg na xale yi kon yàlla nu mu bëggee woon ki nga xamante ni mooy Kayin na leen yàlla barkeel na leen yàlla barkeel na leen yàlla barkeel